asalaamaaleykum mbokk yi maa leen nuyu ku ci nekk turam santam tey nu dikk si njàngum wolof ak espagnol ak wolof waaw tey ni ngeen ko gisee nii dañuy dikk si descripciones de una persona nan la ñuy describir nit ki nan la ñuy wax nit bind nit ki léegi si loolu dañuy dikk ci li ma leen jot a bindal ndax nu xam bu baax ni koy prononcer si espagnol ndax lu am njariñ la koy jàng espagnol ku nekk dafa soxla ni nuy prononcer espagnol descripciones maanaam bind nit ki. Susana es un nombre muy tímida. Tímida mooy ku am kersa. Tímida mooy ku am kersa moom la naan tímida y cerrada. Cerrada mooy ku tëju benn la mën nañu wax tímida o cerrada. du fekkee góor la nag da naan tímido fii oo lan fii def y cerrado o waxoon naa leen saa su jeexalee ay ci bare du ma ni lépp waaye lu ci bare féminin la ak masculino ñu jàng ba entonces bu dee góor man nga wax ni Paco es muy tímido. Paco dafa am kersa o nosotros somos muy tímidos fii dañ fi yokk ese entonces loolu dina explicar après. Tú eres muy valiente yow da nga ñome. Ella es un poco mentiroso moom jigéen ki dafa bare fen. Paco no es, no es, perdona, bind ko bu baax mu gën a leer ci bopp nit ñi. Paco no es muy sincero. Paco dëgguwul loolu dëggu sincero mooy dëggu sincero koo xam nga fen léegi sincera mooy ku jigéen ki sincera ku góor la sincera ku jigéen ki ok. Jan es muy creativo. Creativo maanaam kuy créer affaire. Karim es paciente. Karim dafa paciente mooy ku dal waaw ku tey ku xam ne muy def paciente. du fekkee nag ela jeexi si espagnol góor ki mën na ko jëfandikoo jigéen ki tamit mën na ko jëfandikoo ok. No me gusta la gente arrogante. Arrogante maanaam ku beew koo xam ni se cree que es mejor que todo lo demás pour moom moo gën ñëpp ci kër àdduna moom la naan arrogante fii si Europe nii laa ngi boo dee nii rek daanu comprendre li ngay wax. Belén es pesimista. Pesimista loo koo xam ni ñaaw njort la ko wolof di wax ñaaw njort mooy pessimista koo xam ne pour moom lépp lu mu xalaat rek lu négatif rek la ci xalaat moom la naan pessimista. John es un buen trabajador. John liggéeykat bu baax la Natalia es muy vaga. Vaga mooy ku tayal am na tamit vago ku góor ki moo ko moom pero en este caso estamos hablando de Natalia o con Natalia jigéen la. Entonces terminamos la última letra termina con A, entonces vaga. Aida es muy inteligente, como le he dicho antes. Inteligente mooy ángel. Aida ba ángel ok. léegi du fekkee yii nag verbe bi ñu koy jëfandikoo comme ni ma leen ko waxee fii verbe ser la ñuy jëfandikoo fii ndaxte booy xoolee Susana es, perdón aquí si me he equivocado, eso suele pasarme. fii verbe ser lañ fiy jëfandikoo ndaxte bu fekkee da ngay descrire ne dangaa nit ki dafa intelligence, nit ki dafa dëggu, nit ki dafa teey, nit ki dafa dal, nit ki xam nga liggéeykat la, nit ki dafa am xel, loolu moom da ngay jëfandikoo el verbo ser. Entonces en este caso vamos a cambiar esto de primera persona singular. Yo soy muy tímido. Entonces fii dañuy dindi a bi def si o dindi a bi defaat ci o tímido y cerrado. yéen a ngi gis. Tú eres muy valiente. En este caso no hay a ni o, lo dejamos tal como está nii lañ koy bàyyi ni mel. Ella es un poco mentiroso. moom jigéen ki dafa bari di senn tuuti. Mentiroso mooy fenkat y mentirosa
mentiroso ku góor ki moo ko moom, mentirosa ku jigéen ki moo ko moom. Ok, Yáñez, en este caso vamos a cambiar de Paco. Paco, mën nañ def tamit Paco. Paco es sincero, Paco nit dëgg la. Paco es muy sincero, Paco dafa dëgg loolu. Vamos a poner Kim, Norte-Corea. Kim es creativo. Kim moom creativo la, creativo mën na defar bomba, et cetera, wàllu technique lépp daf si ay. Kim, lu dem Norte-Corea wala los coreanos, vamos a dejarlo a los chinos que ellos lo hacen mejor nosotros. Karim es paciente. Karim dafa tey, dafa dal, paciente, patience. Patience la ko français yi di wax, yi la ko français. Geduld, Deutsch naan ko Geduld, patience in English. Karim no es paciente. Karim ist nicht Geduld. Karim hat keine Geduld. Karim no es paciente. Karim daal. No me gusta la gente arrogante. Pero puede decir, me gusta la gente arrogante. ¿Sabes? Belén es pesimista. Puede venir, Belén no es pesimista. No es, perdona, no es pesimista, no es igual que este. John es un buen trabajador. John no es un buen trabajador. John no. Entonces aquí vamos a poner el no y lo año. No es trabajo. Natalia es muy vaga. Natalia no es vaga. Natalia no. Aida es muy inteligente. Aida no es inteligente en este caso. No. Escribirlo tal como lo pongo. Positivo y negativo. Para que sí sepáis en caso presente cómo utilizarlo, ¿sabes? O sea, da ngeen ko mën jëfandikoo si négatif bi, da ngeen ko mën jëfandikoo si positif bi. ¿Ok? Es muy importante saberlo. Es muy importante. Esto es muy importante. Tímido, valiente, mentiroso, sincero, creativo, paciente, impaciente, arrogante, pesimista, trabajador, vago y inteligente. Esto es lo que vamos a aprender hoy. Que intentáis aprenderlo, pero cuando lo aprendís antes es mucho mejor, ¿sabes? Y así vamos adelantando con las clases, porque las clases tenemos que avanzar cada día, aprender cosas nuevas. Y eso es lo más importante cuando quieres aprender un idioma. Y bueno, hoy terminamos aquí con las clases. Fácil, no es tanto, pero cosas muy importantes que están ahí contenidos, ¿sabes? Intentáis aprenderlo y mañana venimos con mucha energía. Gracias, Jerejef.